jërëjëf bismillahi barke Cheikhul Khadim noo ngi siyaare mbokk yi fi teew yëpp di ci jiital Cheikh Mourtada moom Cheikh Abdoul Ahad ak rakkam yi nga xam ne ñoom la toogal ñëpp ak njabootu Mamor Jaara gi nga xam ne ñoom lañ dara jaale bis bi kon liñ ma santoon rek mooy tënk ñaar ñi jiitu léegi lu am solo liñ doon wax ci mbokki sénégalais yi nga xam ne ñoom it xëy na liñ doon làkk jàppandiwut ci ñoom waaye tënk bi dañ koy tënk rek ci ñeenti tomb tàmbalee ko ci sëñ Galaay nga xam ne fàttali na dëgg-dëgg li tax ñu dajee fii ndax buñ demee bay daje fii li ëpp solo mooy ñu xam li ñu fi dajale te mooy fàttaliku jaar gi nga xam ne Cheikhul Khadim jaar na ko fii di liggéeyee li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Gabon mu am rek benn anecdote boo xam ne moom Serigne Touba moo ko nettalil boppam mu ne bi nga xamee ni jugee na Dakar fi mu njëkk a wàcc mooy Conakry bi mu jugee Conakry nag ci la jubal si wut si fii di Grand Bassam nee na ci yoon wi am na fa koo xam ne ku ñaaw jikko la koo xam ne am na wax yu ñaaw yu mu tàmbale woon a wax ak sëriñ bi sëñ bi nee na daf maa xool ne ma kii du Ahmadou Bamba nee na ma siggi xool ko mu ne ma xamoon naa ne lii dina la dal dégg naa sama mbokk ma moo la jàpp nee na tàmbalee wax yooyu waaye sëñ bi nee na bi mu tàmbalee wax rek ci la am lu tàmbalee di riir ci biir bato bi maanaam li tubaab naan siran boo xam ne day yuuxu yu metti ba booy wax kenn du la dégg nee na waaja daal di dellu dem toog ngir xaar riir mi dal ba mu ñëw eggale ay waxam waaye Serigne Touba nee na ci baaxuk sunu borom dimbale ko ba bato bi ni mu riiree Conakry ba agsi fii ci Grand Bassam arrêté wut waa ji daal di wàcc dem yoonam mu ne moo tax mu naan azhaba annillahu fii karambasa xablu mubarisi wa anni xalbasa njariñul exil bi te Serigne Touba ko waxal boppam mu ne yow yàlla maa ngi lay ñaan nga def sama tukki bii mu doon loo xam ne fajug aajo la ci mboolem mbindeef yi sëriñ bi moom dafa taxawoon temm ci dog jéng yooyu nga xam ne moom la ñu tubaab yi takkoon ci sunuy xel ak sunuy xalaat kon sëriñ bi sëñ Galaay moo ne sëriñ bi dafay ñëwoon ngir libérer xel yi ak libérer xol yi ak libérer alal yi loolu moo nekkoon mission looloo taxoon mu am jafe-jafe ak tubaab yi beneen libération boo xam ne sëriñ bi defal ñu ko mooy ci wàllu diine maanaam ci wàllu diine sëriñ Touba dafa tënk xam-xam yi fi nekkoon ci diine mu génnee ca loo xam ne dana dëppook ñun nit ñu ñuul sunu doxalin te muy lislaam ju wér ginnaaw bi nga xamee ne nag fenn fu ne ci borom ngir yooyu kenn ku ne liggéeyal na la ba am sa ngërëm mooy bayit yooyu mu doon nettali bi mu jugee ci loolu it sëñ bi mu jaaree ci jaar-jaar yooyu mu ne sëriñ Touba nag leeral nañu genn kilifa rek la am moom sëriñ Touba mooy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu sëñ bi spirituellement ci wàllu diine dafa fexe ba libéré boppam ba nga xam ne amul kenn ku koy yilif ku dul sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loola nag ca la tegoon ñi nga xam ne ñoom la àndaloon loolu tamit nga xam ne sëñ bi amul benn kilifa ku dul yonente bi bu ñu xoolee ci ku mel ne Uwaysul Xarani diggam ak yonente bi donte fekkante wuñ danañ ci mën a jàngee ngir comprendre sëñ Touba ñàkk a fekke gu mu ñàkk a fekkanteeg yonente bi jamono ci zahir ba noppi teewut muy jëflanteeg moom saa su ne ba indi ci bayit woo nga xam ne ci la sëriñ bi waxee ne sunu borom moo ma tegtal sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sayduna Muhammad wommat ma ba ca yàlla sunu borom noonu it la waxee ci liberté bi nga xam ne sëñ bi dafa libéré dongo yi jullit ñi nit ku ñuul sénégalais libéré leen ci lu jëm ci wàllu économie liberté économique loolu tamit sëñ bi indi na ko fi am na baat boo xam ne sax jàpp naa ne ci moom lañ ko njëkk a déggee mu sos ko mooy baat bu ñuy wax servisme maanaam loo xam ne liggéeyal keneen la maanaam liggéeyal yàlla wala liggéeyal sëriñ bi jaare ko ci taalibe yi wala sëriñ bi li muy liggéeyale yonent bi ci diine mu ne kon loolu ci fi la sëñ bi jaar mooy xidma fexe ba théoriser ci loo xam ne bu ci africain bi wala jullit bi wala murit bi jàppee dina mën a am développement personnel ci wàllu xelam ak ci wàllu matériel bu ñu xoolee benn africain moo ko doon wax ci sëriñ bi di wax ne africain yi bu ñu sukkandiku woon ci njàngaleem sëriñ Touba du am benn continent boo xam ne dinañ la ñee ci àdduna loolu tamit sëñ Galaay wax na ko wax na it conditions yi nga xam ne ci la yoonu murit juddoo ak ni nga xam ne noonu la sëriñ bi daan yaree ñi mu àndal muy jihaadu nafsi waaye jihaadu nafsi boo xam ne nag
ci tasawuf gi muy tegee du tasawuf goo xam ne rek da ngay beru wan àdduna ginnaaw waaye day tasawuf joo xam ne day tegu ci li sunu borom naan wabtaxi fi ma ataka allahu daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya nga xam ne murit bi dafay boole dëddu àdduna waaye dëddu àdduna goo xam ne ci xol lay tegu waaye loolu tamit du tee mu mën a taxawee devoir yi nga xam ne mooy war-waram yi ko sunu borom teg ci kaw suuf. wax na it ci lu jëm ci sàkk lu lew mooy yoon wi nga xam ne moom la sëñ bi tëral ba nga xam ne murit bi wala africain bi wala jullit bi ci la mën a jaar ba mën a am loolu mu fàttali bayit wi nga xam ne sëñ bi daf cee wax ci diggante tawakkul ak tawaakul nga xam ne ñaar yu nuroo la te bokkut waaye noonu it la tëjee ay waxam ci leeral lan mooy ak murit dëgg te ak murit dëgg suñ koy wax nekkul loo xam ne day tënku ci nationalité moo xam ku weex moo xam ku ñuul waaye rek day tënku ci loo xam ne woote bi yàlla la bu mu jox sëriñ Touba sëriñ bi yor ko nekkal fi ñëpp amut waaso amut askan ak fu nit mën a bokk rek li am solo mooy bu dëggalee ci sëriñ bi rek dana ci mën a jariñu kon noonu la sëñ Galaay wax naka noonu sëñ Jibi Jaxate moom it tënk loolu sëñ Galaay wax rek ci penseurs yoo xam ne fii lañ dëkk ci Côte d'Ivoire te kenn ku ne ci ñoom ñaar la may wax mooy buñ xoolee ci tubaab yi ñoom seen li ñuy jariñoo lu ca bari mu tudd ci lu wàllu médecine lu mel ne wàllu médecine lañ cay jariñoo ñu lu ci ëpp buñ xoolee ci ñun lay dellu siwaat fii ci Afrique kon loolu ab soññe la rek ci kon ñu gën a fonkaat li nga xam ne moom lañ am noo ngi jéggalu bu baax bu fekkee am na njuum te sëñ Galaay ak sëñ Jibi Jaxate asalaamaaleykum. jërëjëf.